salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi fii ci Fass Thiénène Diaga ñu ngi fii ci Fass Thiénène gis ngeen yàlla dogal na courant bi tàkk na ñoo ko gisandoo ni dëkk bi weer na nañ courant bi tàkk na fii ci Fass Thiénène le 29 octobre 2025 yàlla dogal na mu jaar ci nguur ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak Sëñ Jomaay tey kontaan nañ dëkk bi weer na nañ bi daa yàgg jooy ay at depuis 1963 ba ko suñ maam sancoon dëkk bi diggante bi ñaata nguur a fi jaar yàlla dogal ne ci nguur ak Seydina Ousmane mu sell mi yéen a gis xale yi ci nguur ak Seydina Ousmane mu sell mi ci ba ko yàlla jaarale ak Sëñ Jomaay bi ñëwee yàlla dogal na bi gën a nekk seen priorité mooy ban mooy dëkk kaw yi ñu am courant tey nag fii ci Fass Thiénène Diaga courant bi tàkk na ñoo ko gisandoo ni penc mi weer nañ ni penc mi weeree nag ni ba mbedd yi weeree penc mi ni mu weeree ni ba mbedd yi weeree yéen a ngi seen lampe yëpp ngeen di seen gis ngeen te bi ci gën a neex tamit dañu àndaale lampadaire yi nga xam ne courant baa ngi tàkk lampadaire yaa ngi tàkk lii nag ak sant yàlla la